mbokk yi ñuy bàyyi xel ñu ngi leen di ziare di leen nuyu ba tey ñu ngi ànd ak kuréel sàmm warmay Touba comme niñ koy defee rek opération nga am bis bu set lañ koy amal muy ay groupe yoo xamante ni groupe intervention la groupe intervention yi nag lu ci ëpp Baye Fall ga la ñuy xëy di fa déparé ci béréb yoo xamante ne dañ leen ko signalé wala milieu yoo xamante ne dañ leen ko signalé rawatina daaw def ko te ñaawteef yi ñi nga xamante ni ay gensman lañ wala ay tuxkat wala ñi nga xamante ni dañuy fréquenté ci yenn milieu yi di def naka su dul noonu di këf posé di jigéen ñi baa ñu nungu seen téléphone yi baa ñu leen di agressé ñooñu ñëpp ñoo xamante ni signalé nañ ko Baye Fall rek incha allahu rabbi dinañ fa wàcc feeñal fa seen yéene ñi nga xamante ni nag dañuy nekk ci milieu yi nga xamante ne dañ fay fréquenté te milieu yooyu baaxul bu leen signalé bañ dem faat dañ leen visite li nga xamante ni ñaaw nañ jot ci ñoom nga xam seen mi da koy aay buñ ko fekkee ci ñoom dañ leen yóbbu Baye Fall ga buñ ko fekku ci ñoom it dañ leen laabire bàyyi leen ñu dem bu dee ci wàllu soxna yet lépp loo xamante ne dañ koy tereet suñ leen ko gisee dañ leen laabire bàyyi leen ñu dem ñeneen ñi buñ aajee yóbbu Baye Fall ga ñu yóbbu leen Baye Fall ga liggéey bi noonu lañ ko tàmbalee di wax ne nag liggéey tey bii nag bari na ci ay yenn béréb yi ñu dem rawatina ci wàllu ñi nga xamante ni dañuy def li naan bërlemaan nga ñi dajee di daanu ay jël ci biir image yi bu ngeen ko seetaanee da ngeen ko gis yenn xew yoo xamante ne dañuy def anniversaire di musique ba waa koñ ba di ci am wàllit ñooñu da ngeen leen gis ci biir image yi lenn li ci sëriñu tariyaax it ba tey da ngeen ko gis ci biir image yi nga xam li ñuy def dëppoowul ak njàngale sëriñ bi dëppoowul ak dëkk bi yooyu rek moo am ci image yi kon nag ñu bàyyi leen ngeen teewlu tey seetaan.
ba tey rek ñoo ko gisandoo mbokk mi ngeen di gis muy biir mbuus gi am muus mu ñu rey moo ci nekk muy muus mu ñuul kukk. biñ ko gisee nag ba signalé ko Baye Fall it biñ ñëwee ba jàpp waa ji teg ko loxo def nañ moom ay enquête laaj ko fu mu ko jëme ak lu mu koy doyee ak li sababu mu wut ko moo indi leen si ay leeral ñu ànd ak moom dem ba ci dëkkuwaayam it am yuñ fa xool ba xam day yëngu ci yooyu wala yënguwu ci waaye daal mu doon image bu doy waar boobu muus xamuñu lu ko lor nag waaye moom lu mën a xew def na ko ci nguusam itteewoo woon ko nag waaw xam naa nag jommul ne mën na cee gën a indi ay leeral ñoo ko gisandoo muy mala bii di muus mu ñuul kukk waaw ñu signalé ko am ku ko yoroon defoon ko jëng mbuus xam naa nag am lu mu ko doon doyee waaye nag signalé nañ ko Baye Fall yi ba Baye Fall yi ñëw jële ko ci moom ñoo ko gisandoo mu nekk ay image yu doy waar